Total Buzz nuyu nañ leen bu baax a baax yéen ñu koy teewlu waxtu wi temb ci Seneweb TV saa su ne mbégteeg ca waxtu la ñuy àndal di ci feggoog yéen dama koy door rek bésub korité gi ab soxna la ñu daal di fekk mu ñàkk bakkanam ca diwaanu Tiwaawoon Pël moom moomee ay atam toll si juróom-benn fukk moom képp rek moo dëkkoon benn dëkkandoo bu demoon rek ziyaara ji ko ci bésu julli ji di baalanteeg moom ak moo fekk rek fa ñu ko takk bu ñu sukkandikoo si xibaar ya ñu jot soxna soosé mi ngi wuyoo si turub Mariam War sokkee ko Médina Gounass bokkoon si ñu mbënd mi laaloon foofee ci Tiwaawoon Pël ba ñu leen wuutaloon sax fa ñu dëkk ba tey bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi kile di Mariam War dañu ko rek xoj résultat autopsie ba nga xamante ne nii nag ñu ngi ko doon xaarandi sax daal dinay génn daal di rek firndeel ay mbir si li nga xamante ne ni moo di génnub àdduna ba kile di Mariam War enquête bu ñu daal di jëbbal waa section de recherche de la gendarmerie rek war na tax tamit ñu am lu gën a leer ci mbir minimel ci génnub àdduna ba soxna soosé ay atam tollu ci juróom-benn fukk ca diwaanu Tiwaawoon Pël lay des ak yéen ba tey jilee bu ñu sukkandikoo ci xibaar yañ ca jotaat Mariam War mu ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca dëkkuwaayam nga xamante ne moom képp moo dëkkoon dañu ko siif lu bëri laata rek ñu koy dal di faat mu sokkee ko Médina Gounass dëkkoon moom képp Mariam mi ngi ñàkk bakkanam gannaaw ba ñu ko xojee ba mu sedd constat ya ñu njëkk a def si bërëb bu ñaawteef ba amee wane na di Mariam War dañoo boolante ñaari loxoom takk ko ci gannaawam ba noppi écarté ay tànkam. Ndaw bile di Omar Lay Diop moo ñàkk bakkanam gannaaw ba ñu ko agressé ba noppi daal di koy faat ba ñu ne ëllëg la ñuy korité ci VDN 3 bi ca diwaanu Guédiawaye dibéer bi ñu génn la mbir mi daal di am bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ay jege ñaaleem kile di Omar dañu ko dal di agressé jam ko paaka mu daanu ca ko taliba foofee dafa lëndëm tax gisuñu ko woto jaar ca kawam daal di koy rek daal di tàggale waaye nag bu ñu sukkandikoo ci certificat de genre de mort bi nga xamante ne nii moom la ñu daal di biral li firndelul la nga xamante ne nii moom la ñu xamle génn àdduna ndaw boobee ay atam war a toll si ñaar fukk wala lu ko ëpp la ko sabab du leen lu dul traumatisme si crâne beeg thorax bi ak tamit damm-damm yu bëri yo mu am rek ànd ak deret yu bëri ja nga xamante ne nii daal dina koy ñàkk gannaaw rek accident bi bu ñu sukkandikoo ci suñu suuf su ku gis néewu Omar xamle na ca kanamu enquêteur ya ne daal mënula dëggal wàllum agression bi lu ñeel nag chauffeur ba nga xamante ne ni moom moo ko tël daal dinañu koy téye ngir faat bakkan ci lu dul tayeefam dossier bi mi ngi jamono ji ci ay loxo procureur de la République. Leneen parquet bu Louga daal dinay sàkku atub kaso bokk ci benn weer lëmb ci ñeent ci juróom-benn sage-femme ya nga xamante ne ni ñoo laalee ci génnub àdduna ndaw sile di Astu Soxna ñoom nag ñoo ngi leen di placé sous mandat de dépôt depuis fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril bi ñu weesu ngir ñàkk taxawu ab doomu aadama bu nekk ci danger lu ñeel yeneen ñaar yi nag la ñu ëmb ba diis moo tax daal procureur tëju leen ci kaso gi. Xibaar bañ ci mujjee jot moo di audience ba dañu ko suspendroon ay simili laata ñu koy wëyandi. mu nekk administratrice groupe WhatsApp bi lee ñu dippe RIA réseau international des Amazon leaders YD Bari daa biral rek ca boobule groupe WhatsApp am boobee nga xamante ne lu tolloog ñetti junne doomu aadama ñoo nga ca ab vidéo pornographique am ci li nga xamante ne nii du tayeefam naka noonu la ko gaawee dindiwaat waaye daal fekk na Sey Diop ak Andour daal di koy sauvegarder ba noppi boobu nag la kii lee di YD tàmbalee dund lu tar laata muy yóbbu ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru kile di Sey Diop ak Andour ngir diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs même bu dee mise en cause ya bëgguñoo expliqué wu bu baax ci boobule mbir procureur jëfee na loi pénale si ñoom seen avocat nag nee na ñaari clientam yooyee defuñu dara victime bi ci boppam moo tooñ boppam laata rek muy sàkku ngir ñu bàyyi leen ci njeexintal gi nag Sey Diop ak Andour moomee daal dinañ leen di reconnaître coupable ba noppi rek daan leen ñaari atu ba kaso ak sursis.
Politique njiitu réew mi Macky Sall daa di ne dalal audience monsieur Habib Niang di responsable politique APR waaye itam ex président wu mouvement ànd sukkali Sénégal talaata ñetti fan ci weeru mai bi ñu nekk ca palais de la République naka noonu la ñu weccante xalaat ci situation bi jamono ji rawatina rek bu Thiès si waxtu bile ñuy waajal élection législative yi naka noonu la njiitu réew mi Macky Sall dal di félicité rek Habib Niang ngir engagement social bu mu am si ña yeewoo ca diwaanu Thiès waaye itam rek si li nga xamante ne ni mi ngi koy amal naka noonu nag kile nag si ndigalu njiitu réew mi Macky Sall Habib Niang dina jox lu tollook 25 000 signature parrainage yu mu dajale madame Aminata Touré ngir rek parrainer coalition Benno Bokk Yaakaar président Habib Niang daal dinay feddalil engagement wam ak lu mu fas yéene gunge kii di njiitu réew mi Macky Sall waaye itam wëyandi liggéey bi ci terrain bi ngir rek coalition gu pouvoir bi di Benno Bokk Yaakaar mën a am ndam ci élection législative yu ñu war a amal fanweeri fan ak benn ci weeru sulet. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay xamle ni dina dalal ay directeurs généraux yu organe de presse publique bi bokk ci Le Soleil, APS ak rek RTS ngir waxtaan ak ñoom ba noppi xool naka la ñuy dalalee tension yu am rek ci secteur média public yi. Macky Sall mi ngi xamle li ni mel ci xew-xewu ba jëbbalu ba cahier doléance syndicat yi benn fan ci weeru mai yemoo woon nag waajtaayu ba korite gi di njeextalu weeru koor gi tax na daal xew-xewu joxe ba cahier doléance yooyee yu syndicat yi njiitu réew mi Macky Sall daal di koy mujjee amal ca talaata ja naka noonu nag la njiitu réew mi waxee ministre bu yor wàllum culture ak communication Abdoulaye Diop ngir mu def ay saytu ci situation entreprise yooyee bu ñu sukkandikoo ci déclaration syndicaliste yi situation quotidien national bi lee di Le Soleil évolué wul rek wuuteeg la ñu waxoon naka noonu la Macky Sall fàttalee ñi lee di patron presse yi seen wareef di respecter loi yi waaye itam règlement yi. ba tey si mbirum njiitu réew mi Macky Sall waaye bi la yoon la nga xamante ni daal dina koy wax ci mbirum réseaux sociaux yi ni ki talaata bi ñu weesu la mu ci xamle moo di daal réseaux sociaux yi peste mondiale la dinañu ko yemale ci wala si nii wala ca ne rek ci mbirum kaaraange geek wàllum respecté dignité doomu aadama bi ndax mënuñoo bàyyi nit yi di saaga na mu leen neexee ci li lee di réseaux sociaux yi te tamit li ni mel njiitu réew mi Macky Sall mi ngi ko xamle ci ba muy rek nangu cahier doléance ñi lee di syndicat yi. Recrutement yu activiste bile di Guy Marius Sagna ak ex capitaine gendarmerie de la section de recherche bu Colobane bile di Seydina Oumar Touré ñëpp a ngi ca yey di yàbbi ci suñu réew mile di Sénégal njiitu réew mi Macky Sall nag àdduna ca dal di wax lu leer nañ ci recrutement yi ci lii di mairie yi dal di ne daal bépp recrutement daal bu génn ci organigramme bu ñu dal di tëral dafa nul wa ilaa doonul la ñu validé bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi ab maire mënula def lu ko neex dafa war a jëfee loi beeg règlement bi nga xamante ne ni moom la ñu dal di tëral doonte tuddul particulièrement rek recrutement yu maire Ndakaaru bi Barthélémy Diaz waaye nag mel na ni kile di Macky Sall leer na nañ ci légalité wu yi ni mel. Barthélémy Diaz ak ay avocat yu mairie bu Ndakaaru dañu fas yéene daal internationaliser seen xeex bi ak nguuru ba Sénégal si lu ñeel mbirum rek recrutement wu ex capitaine gendarmerie bile di Seydina Oumar Touré ak activiste bile di Guy Marius Sagna. Bart nag nee na dina saisir bureau international du travail ngir violation ay article 111 ak 192 ak rek centrale syndicale yi naka noonu la ne nag ay conseiller juridique bu mairie bu Ndakaaru dinañu génne xeex bi rek ci réew mi daal di koy yóbbu ba biti réew daal rek jëmale ci wàllum discrimination ak harcèlement ya nga xamante ne nii ñañu recruter bees rek ñoo ngi koy nekk di dund te ñu am seen ay droit ngir liggéey ngir seen réew waaye itam liggéey ci seen réew. Gannaaw loolee Barthélémy ne Sénégal dafa war a sax décorer kii lee di capitaine Touré ndax bëgg
gëmul woon yàlla dina doon participer rek ci complot wu état gi am beneen grade naka noonu la ne Guy Marius Sagna nag jël na place su syndicaliste yu bëri ci suñu réew mi lee di Sénégal ba tax na mu ne wax nañu ko rek dal di taxawu ba tax mu ne xeex bi woon na ci ñi nga xamante ne nii ñoo di syndicaliste yi ngir daal ñu dal di jël xeex bi def ko seen xeexu bopp lu ko mooy rek moom moomee Barthélémy Dias dootul cotiser te it dootu leen reconnaître bokkul ci politiciens yu ñuy chantage day dox jublu ci la nga xamante ne ni moo di solo si laata mi naan Macky Sall fal na ci directeur de cabinet ka nga xamante ne ni amul sax diplôme universitaire tey yokk ci ay kàddoom sax ne Seydina Oumar Touré ak kile di Guy Marius Sagna weer bu yàlla sàkk dinañu jot seen payoor même bu ko njiiti réew mi Macky Sall bëggee bloqué ca trésor. Ba tey ci mbirum Barthélémy Dias ak rek la mu tontu njiitu réew mi Macky Sall ci lu ñeel rek ña nga xamante ne ni ñoom la recruter bees ca mairie bu Ndakaaru alxames gi lee ñu génn ca ba muy janoo ko ñi lee di taskatu xabaar yi ki lee di Barthélémy Dias daal dinay xam le ni du mës a deltu gannaaw te dina def rek lépp ngir am ndam ci mission bi nga xamante ne ni Dakar waaye daal dinañ ko koy dénk naka noonu la ne ci service Dakar amul camp lu fa am daal mooy ay compétence ak intelligence su ñu bëgg servir ville bi engagement wam la en tant que maire te da koy jëfee ba tax ne gisul lenn wala kenn ku ko mën a détourner si lu ñeel mission bu ko Dakar waay dénk ak seen ambition partagée ngir ab Dakar bu meilleur naka noonu la ne nag état lu mu war a def mooy xool na muy saafara dund gi nga xamante ne ni cher na lool ñàkk xëyu ndaw yi ak wàllum wérgu yaram gi nga xamante ne am na ay jafe-jafe ba loolu weesoo la Bart xam le ni alxames sax fukki fan ak ñaar ci weeru mai bi la ñu nekk dañ siy amal bésub solidarité ba nga xamante ne ni lu tollook 1 milliard ci suñuy koppar daañu ko génnee dal di koy séddale Dakar waay. Madiambal Diagne daal dina yàddu ci wàllum ñetteelu ba mandat gi ca télévision Futurs Médias la xam leen ne daal àndul ci limu mandat ya nga xamante ne ni dañ koy daal di àpp ndax daa gis ne peuple bi moo souverain ku ko doy bu ko bëggee fal fukki yoonam nekku ca na élection yi jaar yoon rek ba loolu weesoo la àddu rek ca xare ga nga xamante ne ni moo dal di am ca diwaanu Casamance ne ki lee di Ousmane Sonko ba ñu jàppee en otage juróom-ñaari soldat sénégalais ca Casamance ti soldat daal di tey faatu moom mu nekk meeru Ziguinchor ñëpp àddu nañ ca ba mu des moom moomee di Ousmane Sonko rawatina mu ne daa bëgg a jiite suñu réew mi lee di Sénégal naka noonee la ne nag Ousmane Sonko du mës a yëkki kàddoom jëmale ci waa MFDC moo ko wax moom moomee di Madiambal Diagne ndax lëkkaloo bu am ci diggante Sonko ak waa MFDC dafa leer nañ doon lu ñuy natable te Sonko def na ay actu programme MFDC di def moo ne ca diwaanu Casamance ñaareel bi di César Atoute Badiane taxaw na ne Sonko mooy seen leader bu ñu doon xarandi ñetteel bi kenn mësula dégg Sonko mu ngàññi rébellion bi ba tax na daal même bu dee rek bu ñu faatee ay soldats rek yu Sénégal foofee du ca mësa addu nee na li ni mel bokk na ci luy firndeel ne Ousmane Sonko dafa dal di lëkkaloo ak waa MFDC. Ba tey ci mbirum Madiambal Diagne waaye bile yoon ak giseem beek kile di Adji Sarr moom nag nee na dem na seeti Adji Sarr waxtaan nag moom lu mot ñaari waxtu waaye nag laaju ko ndax jigéen bu wérul la te aji bu mu gis niruwu ko jigéen bu wérul naka noonu la ne nag na mbir mi demee la ko laaj mu daal di ko koy expliquer la ba loolu weesoo la ne nag mbirum Adji Sarr gëmul ne njiiti réew mi Macky Sall dafa nekk ci ginnaaw Adji Sarr comme ni ko ñenn ñi yaakaare tey naan sax mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko googee mësu ko intéressé demul ci Ousmane Sonko waaye ne ay jege ñaale Ousmane Sonko ñëw nañu ci moom waaye nag day am bàmmeelu biir nekkul ne lépp lay dal di wax. Ba tey ngeen di teewlu Total Buzz file ci Seneweb ñetti tànganaax la ñu ubbi woon ca camp pénal bu Liberté 6 di ci jaay omelette ci njëg yu cher lool ñi lee di prisonniers yi bés bu yàlla sàkk ñoom ñoo ñee yor tànganaa ya ca camp pénal ba dañu doon verser junne ca direction prison ba ñetti tànganaa yooyu nag mujjee nañu leen tëj. Guy Marius Sagna leader mouvement Frappe France Dégage bu yoole woon njaay yooyu ñuy amal ca camp pénal moom
moo xamlewaat ni daal dinañuy tëj yooyu lee Tangana ci ab communiqué la duutoon baaraamu tuuma Tangana yooyee ne daal ñoom ñoo tax daal ñu daal di tere mbokk yi ña nga xamante ni ñoom lañ tëj ca kaso ga ñu indil leen fa ay lekk waaye itam tere leen ngir ñu jënd ay nen ca boutique ya maanaam daal ku soxla da ngay dem jëndi forcé ca boobule Tangana wa ilaa yooyu lee Tangana activiste bi nag xamle woon na ni sax ngir dénoncer boobule situation ay détenu daal dinañ si doon dégmal grève ba xiifal ngir jël élection législative yuy ñëw coalition gox yu bees daal di nañuy xamle ni daal fekk ji nañu coalition ku jégile di Yewwi Askan Wi ci ab communiqué bu ñu biral ay membre boobule coalition nee nañu dañoo jàpp ni daal ku jégi dañoo war a booloo doon benn say ngir am majorité bu am doole ci assemblée nationale tànneefu sénégalais yëpp yu bëgg a jeexal régime Macky Sall bi mel na ni daal ci coalition Yewwi Askan Wi bu représenté téeméer bu jël juróom-ñeent fukk ya ca la ñu bootu ñu xaatim ko ci seen document bi nga xamante ne ni moom la ñu daal di biiral naka noonu la ñu woowee militants yeeg sympathisants yi ngir daal ñu booloo daal di votel ca na mu gën a bëree waa Yewwi Askan Wi gannaaw loolee coalition gox yu bees daal di ne dàq bépp xalaatu boycotté élection yi ndax parrainage yi ndaxte bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñooñee xeexub démocratie day participer ci élection yi ci la bokk tamit. Moustapha Diakhaté daal di yàddu ci mbirum Dubai porte-à-porte bu ñëpp di waxtaanee jamono jile di scandale ga nga xamante ne nii mi nga xewee ci diwaanu Dubai moom nag daal di yàddu ci li ni mel ancien parlementaire bi la mu xamle moo daal la ñu war a def ca na mu gën a gaawee mooy daal ministère des affaires étrangères daal di convoqué ambassadeur Émirats arabes unis ngir rek xam tenant yeeg aboutissant yi ci boobule scandale naka noonu la ne nag ñeent fukk ak ñetti sénégalaises ya nga xamante ne nii laale nañ si waruñoo tax ñu ŋàññi askanu Sénégal gi yëpp laata muy naan nguur gi nag dafa war a def lépp ngir rek delloo si doomu réewam ya nekk foofu ca Dubaï ca bu leen soobee. ñu limaale ko ci mbirum Dubai porte-à-porte bi kii lee di rangu nag Adamo moom moo ko daal di limaale ne moom moomee daal di nay bokk si lim ga nga xamante ne ni ñoom la ñu daal di lim ci mbirum mu ñaaw moomee daal di xewee ca diwaanu Dubai naka noonee la ci rangu defay ab vidéo ngir daal di cay addu tontu ca tuuma ya nga xamante ne ni gàcc nañ ko ca ndoddam laata muy def ab post daal di xamle yi ni ne moom moomee influenceuse la te nag loolee mooy liggéeyam buy tax muy dem ca Dubai am iPhone 13 Pro Max wuuteeg la ñuy xalaat gannaaw loolee la ne liggéey rek wër dara yombul waaye nag du lekki ay dem àll. ba tey ci scandale bam ca Dubai di mbirum Dubai porte-à-porte bi li nga xamante ne nii nag ñëpp a ngi koy ñaawlu jamono ji ba mu des mun nañoo ne Nabou Dash muy défendre la nga xamante ne nii moom moo fa am moom nag ab vidéo la def daal di ci xamle ni li nga xamante ne nii daal mooy am ca Dubai doonul lu bees ci Sénégal ne ñaata yoon la ñu gis li ni mel tëdd ak ay xaj ngir am rek xaalis du lu bees ci Sénégal ñu bëri dañu koy def jigéen yaa ngay def rek di dem ca Dubai di lekk ay dem àll du débat ndaxte nag ñi lee di jigéen ñi ñu ngi rek def la nga xamante ne ni moo raw li ni mel ci suñu réew mi lee di Sénégal ngir rek téléphone portable wala sax cheveux naturel ba tax na gisul moom Nabou Dash lu war a tax daal ñu war a jël mbirum Dubai porte-à-porte boobee rek daal di koy def hymne national te lu ko raw mi ngi ci suñu réew mi lee di Sénégal ndax xamuñu ñaata jigéen la aadamoo weer rek ñuy def mbon ngir rek wàllum téléphone portable du samay kàddu Nabou Dash moo ko xamle ci ab vidéo ba mu def addu ci la nga xamante ne nii moo xew ca diwaanu Dubaï. Depuis nag ay bés ñoo ngi lim ay influenceuses africaines ak européennes si ab kawteef nga xamante ne nii mi nga xewee ca diwaanu Dubaï di wàllum Dubaï porte-à-porte bi ca ñoom ñooñee bokk na si influenceuse ivoirienne bi lee di Odexy Yawo mu nekk sax ca diwaanu Dubaï moom moomee Odexy daal dinay indi ay leeral si lu waral tukkeem ba la mu xam le moo di tukkeem ba foofii ca diwaanu Dubaï cadeau anniversaire la woon
woon benn milliardaire moom moo ko invité logé ko ci hôtel 5 étoiles di ci fay 1 million ci suñuy koppar bés bu yàlla sàkk naka noonu la ne demul Dubaï nag ngir def naka sudul noonu nañu ko gëm ay rek ginnaaw kër sax xamul woon ne dañu koy lekk ba tax na ba mu gisee vidéo ba daf ko choqué ci fàttali bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya nga xamante ne ni ñu ngi koy jot ci li ni mel ay sénégalais laale nañu ca ñaawteef boobee waaye nag xamle guñu seeni ay identité. Amadou jëmale ci leneen Souleymane Ciss am na ndam ci li koy wutaleek kile di Gabriel Kane àttekatu tribunal correctionnel bu Ndakaaru joxe na décision wam alxames bi la ñu génn ci mbirum diffamation beek wàllum injure publique bi naka noonu la daal di reconnaître kile di Gabriel Kane coupable laata mu koy daan 3 weeru kaso ak sursis ba noppi Yàlla man ko 2 millions ci suñuy koppar yamu war a jox ndàmpaay homme politique bu bëggoon a seetal dërëm ci tuuma yu amul ya nga xamante ni daal dinañ koy gàcc ci ndoddam gannaaw nag loole daal dinañuy nag xamle ni ci ndoxtel bi plaignant bi citation directe la jagleloon kile di Gabriel Kane procès bi ñu nga ko amaloon alxames fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars bu ñu weesu lu waral mbir mi nag moo di Gabriel Kane dafa xaatimoon ci page Facebook am daal di xamle ni ex candidat bi ngir mairie bu Thiès Est di Souleymane Ciss dafa daal di jëfandikoo woon ndaw ba benn xale bu jigéen ngir mbirum xar fa fu fawe ila mbirum sacrifice naka noonu la homme politique bi sa doon laajee 50 millions ci suñuy koppar ndàmpaay. ñu ràjee ko ca gendarmerie nationale Seydina Oumar Touré dañu ko jëlaatoon muy jàngale ci IAM waaye nag amu fa asit ak ale ñu daal di dàkkalaat seen contrat googee gannaaw ba établissement ba jotee ay pression yu fisc ak rek yu jëwrin bu yor njàngale mu kawe gi naka noonu la mafia kàcc daal di ubbiwee benn cagnotte ngir daal di dajaleel ancien gendarme bi ca section de recherche bu Colobane lu tolloo ko 20 millions ci suñuy koppar ñoom ñooñee sax ñu ngi ko mujjee dajale lu ëpp 20 millions ak juróom-benn ci suñuy koppar waaye nag koppar googee ba tey dërëm te googu ci loxo ba kile di capitaine Touré mu taxoon daal ñu daal di lancé boobule cagnotte li ni mel tax ñu samp ci ay laaj yu dul jeex yu ñu amagul benn ba tontu ci ay publication yu bëri ci boobule rek mbir ex capitaine bile di Seydina Oumar Touré daal dina si tontu benn internet daal di koy xamal ni maak yéen ñoo dal di yem ci xibaar bu ñeel wàllum cagnotte bi bés bu ma ko jotee rek dinaa ko wax sénégalais yi yépp noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram doore ko mbirum Sadio Mané ak rek Korité 2022 bi sénégalais yu bëri nag ñoo ngi yëy di yàbbi ci yére ga nga xamante ne ni moom la sol ci bésub julli gi moom suñu international sénégalais bi lee di Sadio Mané moom nag attaquant sénégalais bi altine 2 fan ci weeru mai atum 2022 le Korité comme daanaka musulman yëpp rek mu ànd ak naataangoom bi ca Liverpool di Ibrahima Konaté Sadio Mané mi ngi julli jee rek Korité ci suba ca juma jamuy tàmm di jullee foofee ca Liverpool waaye nag photo ba mu ca jël tenue nga xamante ne ni moom la ca dal di sol tax na yenn internet yi daal di cay addu di naan daal li lay Sadio Mané nag di dundee nekkul wàccee boppam képp daal di nay rax ñi naan gëm nañu ne Sadio Mané nitu yàlla la dafa am mission bu mu dox ci kaw suuf ci waxtu bu ñeneen ñi di naan rek nañu takkal kile di Sadio Mané soxna ngir yàlla ndaxte dafa tàmbalee abusé ba tey si wàllum rek tàggat yaram ak lu ñeel wàllum football FIFA daal dina rendre verdictam si luy wutale fédération yile di rek fédération sénégalaise de football ak fédération égyptienne de football daal dinañuy daan nag Sénégal ngir la ñu def égyptien yi bokk ci Lazéria daal dinañuy daan fédération sénégalaise de football alamaanu téeméer ak fukk ak ñaari million si suñuy koppar ya ñu war a fay ak ab
ab match huis clos ci ñaareelu nag daan bi officiel yi communiqué wu guñu rek ci match bu mu ñeel waaye bu ñu sukkandikoo ci kile di Moustapha Camara match FIFA yi lay doon du nekk bu CAF bu ñu sukkandikoo ci observateur sax njiital fédération sénégalaise de football di Augustin Senghor dëggal na ko suspension bi match rek jongante FIFA buy ñëw lay concerné éliminatoire yu coupe du monde 2026 mu xamle ko moom juriste bi ca observateur. ci mbirum ballon d'or bi la yàddu ñuy naan rek ana kan moo koy jël Sadio Mané wala rek ki nga xamante ne ni moo di Karim Benzema wala kan ab basketteur nag franco-sénégalais daal dina cay addu waaye nag moom moomee dafa daal di zappé kii lee di Sadio Mané si lu ñeel rek wàllum ballon d'or gi lee Momar Sakanoko daal dinay ñaax attaquant wa Real Madrid bi Karim Benzema mu jël ballon d'or bi ba noppi daal di seppet kile di Sadio Mané ci liste bi Momar Sakonoko nee na daal jot na kile di Karim Benzema jël ballon d'or bi gannaaw ba mu defee saison bu remarquable ak Real Madrid naka noonu la ancien basketteur français bi ay atam toll si 23 juddoo file ci Sénégal CP attaquant Liverpool bi di Sadio Mané ci présélection wam bi ngir rek wàllum ballon d'or bi. mbirum làmb la koy tëjee CNG nag ba njeextal weeru avril mayoon kii lee di Modou Lo ngir daal mu déposé ab certificat de guérison ngir mën a rek sauver combat wam bi ak kii lee di Ama Baldé nga xam ne 13 mars la ñu ko jàppoon laata rek ñu koy fomman ndax gaañu ak Modou Lo dal di am ci mbagg date ba ko CNG appaloon nag weesu na te ba tey Modou Lo indeegul kayit googe ñu ko laaj naka noonu la CNG dal di yeewee Ama Baldé ne fi mu ne nii daal mën naa bëre ak ka ko neex si waxtu wa mu ko neexee Modou Lo nag nee na mënula rek joxe certificat buy wane ni wër na te moom moomee wëragul ndax mi ngi ba tey ci phase rééducation gannaaw loolee la ne mënula comprendre nag ñu ne ko daal mu dal di déposer certificat buy wane ne wër na te moom wëragul te rek di ko say appal sax ni ko njeextalu weeru avril te ñoom ñoo ñee di waa CNG xamuñu naka la gaañoom bi di évoluer mu nag wér dépendre si moom ba tax na mu gis ne daal décision bi nga xamante ne CNG jël nañ ko dafa xaw a métti te nag xaw nañ ko bett nem def na lépp lu ko war si li ni mel nee na daal bépp document buy firndeel gaañoom boobee jébbal na leen ko moom moomee di Modou Lo ba mu ca noppee nag la ne Ama Baldé fayul dara ngir xarandiko ba tax na daal bés bu wëree dinañu solde seen compte mu nga ko jaajëfal naa leen bu baax a baax yéen ñi ñu doon teewlu waxtu wi temb jaajëfal rek Babacar mu fare tey ci côté régie gi dig leen daje ba samedi prochain ak beneen Total Buzz am leen week-end jàmm ak salaam.